amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu doxal ci nit lan mooy solo sam ci wàccam ci kaw suuf li tax yàlla sàkk ko moo tax ma ne nit ku nekk war naa tax mën a kan moo ma fi indi lan moo tax mu indi ma fi li tax mu indi ma fi nag su ma fi jógee fan laa jëm kenn ku ci nekk question bi ku ne war naa wéetal sa bopp laaj ko moo tax sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax naan nit ku ne war naa am ruq mën a kan ruq mën a kan nag kenn ku ne am na ko waaye ndax dinga laaj mën a kan waaw kenn ku ne di nga wéetal sa bopp muy lu doy waar nag moo tax nga waxtaan mujjee sa kàddu ci diggante sëriñ ak taalibe Cheikh Moussa def ci yeete yu rafet laaj leen ma li ma leen yoreel bàyyi leen li ngeen may defal te laaj ma li ma leen yoreel ndaka ne lan la ñu yoreel mooy lislaam leeru yàlla waaye bari na sëriñ booy àkk tey di ko xëyal di ko gontal dafay jàpp ne wërsëgum am la ci yow wala daf la jàpp tool ci toolu xare moo tax ngay dégg sëriñ boo xam da ngay jàpp Cheikh Moussa nañu du jébbal naa sa bopp àddina ak àllaaxira déedéet sëriñ bi nga ko jébbal sa bopp àddina ak àllaaxira bi nga xëyee yaay dem wuti dépense bi sa njaboot feebare yaa leen di faj sa tool bi yaa koy liggéey location bi yaa koy fay kon naxantee ngi ñëw àddina bi leeragut kon demaguñ àllaaxira nañ ko lijjanti tey fii nga ko joxee sa bopp mbooleem lu fi tax àddina bi nga ko jox sa bopp moom li fi ne yow yaa koy def kon àllaaxira jaragut dem sëriñ bi ñu ko jox bopp àddina ngi ak àllaaxira dañ koy jox bopp ngi aslamtu nafsi lillaahi balaa moo lekk wala mu nelaw wala mu naan yàlla mi tax nga jox ko sa bopp bu ko fekkee xam na ko na la fa yóbbu ba nga yegg mu dem jaamu ji yàlla nga dem jaamu ji yàlla Cheikh Moussa dafa ne kaay leen ma xamal leen yàlla xamal leen nuñ koy jaamoo ngeen dem jaamu ji yàlla ma dem jaamu ji yàlla ëllëg yow moo xiyaam ku dee yàlla fay képp ku ma ci xamal yàlla ngay fo yàlla rëq sa ndigg te bu ëllëg te kenn du ko faj tribunal yàlla dama ne ay jaamam fa nekk Cheikh Moussa dafa ne bu ñu dajee Momat mooy magum ngàllo gi Momat mooy magum ngàllo gi te bu ñu dajee Momat mooy magum ngàllo ndax ay jaam rek a fa nekk kenn rek kay borom ku fa sëqat moo lay joxoñ kon yëf yi tey la du suba kenn du ci yegg mooy bis bi nga xam ne ñëpp a koy tudd waaye kenn du ci sóobu boo yeggee rek tey lay tuddaat kon tey ci la yëf yi nekk diggaale bi tey la ñi jàkkaar loolu nañ leen laaj li ñu ànd ak ñoom lii nag mooy li tumaranke te moom lañ war a leeral ci jamono tariixa dafa ñëw ci lislaam mel ni loo xam ne lu bees la ñu wax Cheikh Moussa Touré mooy daga yegg si noonu ñu koy wax bismillah dalal ak jàmm di wéyal liggéey bi rek di wax ne wax dëgg yàlla ku xool tànt bi xam ne riche na lool mbooleem kook Cheikh Moussa rek mu ngi teew ci jataay bi yàlla ñu yàlla gërëmal jataay bi kon ñu wéyale kàddu yi rek ci tënk bu gàtt ci fi ñu nekkoon ndax sëñ seet waxtaanam bi dafa nekk loo xam ne dafa am solo te mu tëjee ko foo xam ne mooy li nga xam ne mooy paan-paanu jamono muy diggante sëriñ ak taalibe nit ñëpp am nañuy sëriñ taalibe yëpp li ci ëpp ci taalibe yi bokk ñu ngi def li sëriñ si di sàkku waaye ndax sëriñ si nag li war diggante ak taalibe yi loolu ñu ngi koy def loolu nag ci tariqa yëpp nag laay wax ndax dañ ne maam alaaji Malick jàngu ba rëy na sikar la wóolu laa ilaaha illallaah day riir doon na mbër Seexu Tijaan lan moo ko def nee nañ sikar la wóolu mag ñi yaroo ci Tiwaawan yaroo ci ron sëñ Babacar bis jot mu mel ni dañoo dem ba bëgg naan ba màndi di bàkk sëñ Babacar ci kàllaamay wolof biñ nàmp naan ku mar bam naani fa mbay doo gëj Tiwaawan man a xanaa romb na robinet sa kër bàyyi ndaa sa kër ba fa teen romb ay dëkk dem Tiwaawan di naani lu mbay di naandale lan la loolu moo taxoon sëñ Tuubaa naan ka usuka tasqiini bi haazal busaaraati wa wali qutta faydan ahjala bahra wal fulka
loolu mag maroon bay naani fa mbay moo taxoon Cheikh Moussa ne alaaji Moodu Fata Sakho laggal fekk si ma daaru Kawsara ball na daaru leeru Kawsara moo war a tax nit di lagg romb dëkkam ndax bu dee ndoxum teen la waxul dóor ndoxum robinet kenn ku ne sa kër nga ko bàyyi ndoxum dex gi mu ngi Ndar kon lan la nit di mar ba tax mu romb dëkk ak dëkk dem seeti sëriñ loolu moo tax nit di wuti tariqa nag aw yoon la yoon duñ ci tabax kër duñ ci dëkk dañ ciy jaar jàll moo tax sëñ Tuubaa boo déggee bi mu koy jàngale ci xoqal bu kaaw dafa ne góori yàlla yi yub di dañuy wane tariqatu ahlullah yoonu gaa yi yàlla yi ana yoon wi waa di xatal muy aji leer lil muhtadina ñeel ñi gindeek bul fuyoo daata ci bëbb yoon woowul moom la Cheikh Moussa ñëw beesal ne yoonu murid du maa ko sos waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos sëñ Tuubaa dafa ñëw fekk yónnante bi woote ba dem def ay at yu yàgg bokkuñ keppaar guñ juddoo mu juddoo fii ci réew mii taxaw ne dinaa yootal yoon l'islam diggante Tuubaa ak Njaareem comme na ko sang ba yeesalee woon diggante Makka ak Madina xat du damm sagar du xeeñ sëñ Tuubaa bi mu yeesalee ba yeesal par dama ne lan la yeesal lu rapport mbooleem ponk yi am na ci boo xam sax saayiratan yàlla tax koo def yàlla dogal na taxul mu def ko muy aji màkk te tax na mu ne kaaba gaa ngi nii ajjoo illa aj leen ci man ak kaaba nu si bat kaaba gaa ngi ci man waaye gumba du ko gis nag gumba bokkul ak sëlimaxa waykat ba nee na gumba ba gumba jeex gumba ci xol mooy wax ju jeex yàlla nañu yàlla may gis boobu du jeex bu bëti xol ak bëti kanam ku yàlla wan boppam nga gis ku mu yir boppam du gis ñii di ko gis ñii duñ ko gis mooy ñu ko réeree ak ñi ko xam nit lu mu xam gis ko sëñ Bay Jaxate Cheikh Samba Diarra Mbaye Cheikh Samba Diarra Mbaye kon ku mu man boppam nga gis ku réere nit lépp lu mu réeree rek mënu koo gis Cheikh Moussa ñëw taxaw ne yoonu murid laay yeesal yàggut kenn nettalu ko sëñ Tuubaa kii mooy waajuram Mamor Khoroja moom mii mooy Cheikh Moussa waaye yàlla dogal na Mamor Khoroja sukk na ci kanam sëñ Tuubaa Cheikh Moussa sukk ci kanamam bi mu sukkee ci kanamam bi li mu def ci moom bi muy ndaw mag ñëpp nettali dafa ne woon dama naan ba may ndaw dama daan wax xam-xam bu dee jaay danaa ko am ñu ne ko lu tax mu ne daf may xiir ci nangoo liggéey te lu ma am jëmbale ko xam-xam waaye xam-xam jaay xam-xam coobare yàlla la xam-xam bii yàlla dogal ci moom dama ne coobare yàlla la sëñ Tuubaa jur Maamoor Anta Sali jur sëñ Tuubaa rek waaye xam-xam bii mu woote mu dambe mbooleem goxi àdduna bi dama ne ñi ay magam jàng nañ ba dañ ci réer waaye du xam-xam biñ jàng minal manaqibi maa laa yaxtawi xalamun waaye wala lisaan bi xata dew hikaayaat am na ci xam-xam yoo xam ne xalima du ko bind làmmeñ du ko nettali ku ko soxla nooy def laa wax lu xalima dul bind mu ne buñ daggoon garab yëpp jël mbooleem géej gi def ko daa joxe ñi mën a bind yëpp ñuy bind duñ bind secret bi kon nuñ koy def moo tax sëñ Cheikh danga koy wax wakas fu naa asaaro lay sa yàlliq mun naa li kaw nii siril barul xam yéex kon dafa nekk ci géej nekk ci xóot-xóot ba faw nga wut ci sëriñ bu mat sëriñ lu war a am la parce que alquran moo ñu ko digal yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun yéen gaa ñi gëm ittaqullaha ragal leen yàlla wabtaqu ilayhi alwasilata te ngeen wut wasila jokkuwaay bu lay indi ci man moo tax da ngay dégg ku naan la dama doxale sëriñ bi laa doxal sama digganteeg yàlla xërëm la jokkuwaay la war a doon ci yow ngay dégg koo xam ne dafay nekk ànd akub sëriñ ba mu yàgg mu ne sëriñ bi amut bëgguma sëriñ bi amut fuuf tegal sa tànk ci kaw suuf si ngay dox sa sëriñ moomu ko lu sëriñ bi amut bëgg ma ngelaw li ngay nooyi sa sëriñ moomu ko laa wax ndox mi ngay naan ak dugub ji ngay duggee ki bind sa sëriñ moo ko moom kooku la ñu nañ ko xam moo defoon toqantalu ma nii moo koy def la nga mat 70 kër du ko di wër réew mi te dox son poids bi diisal na ma ki taaw poids bi kan la kooku moon tani foo nii xam ma balaa nga maa jaamu soo ma xamul mënoo maa defal dara yàlla lu mu ne kenn mënu ko laa wax te nit ñi lu ne fexe nañ ba xam ko te lu ne wax leen xam te yàlla moo ne xam leen ma xanaa boo nekkee ci Fass bërigo gii ci côté tali bi dafi toog nit weer bu seet am ku la indil reer xanaa yella na nga ne kii di ma indil teraanga ji war naa koo xam waaye yàlla li mu def ci ñun kan moo ko def ci ñun su ne xam leen ma ndax waruñ koo mën a xam te su fekkoon xam ko mënta ne du nañ ko xam te yàlla bindu nit ñi pour caaxaan afa surtout moo andamaa xalaqnaakum abasan waaye annakum ilaynaa laa turja'uun bindu ma leen pour ay caaxaan wala da ngeen yaakaar du ngeen dellu ci man dinañ dellu benn kenn ku nekk sa pexe waaye kenn ku nekk sa pexe wiiri ndaare yàlla mooy ndaare kenn du ko rëcc
nit ñi nag lu ne ñu ngi ci da ngay waxtaan sax di waxtaan ci yàlla nu ñaan amuma jotu yàlla nga amut waaye li ngay def jot a koy def nit ñi jotu yàlla lañ amut laa wax waaye li ñuy def jot a koy def te yàlla kenn ku nekk ci wéetaay la amalee billaay ci wéetaay la lay atte isil qiyaamatu qiyaamataani suxraa mu maatal kubra nañ bàyyi xel yàlla xam ne bu fekkoon dafay sonn ñoo dafa sonn ci amal ñu bindu ñu ba pare du kër ñu dox mu xool ñu ne ñu fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin ci bàkk ki mbind ñëw di fooyee boppam ba yegg sax lu raw li malaaka yi waxoon ak moom te yàqu-yàqu jamono fekk yegg na fa Sëñ Tuubaa foofu lu fekkoon jamono tax mu tàllal loxoom bu tedd bi woote gars yi yaakaar na jàng ak jàngalee tax mu ne waxta bi rijaala xabla suuba wala soon xam naa xum nan aw saarax ba na ngeen wuti sëriñ na ngeen testé góor ñi bu leen ànd ak dof bu leen ànd ak ku xam ne seen ala rek la xemem yonent bi feeñu ko naka rabbi asaabaka himmati wala tara bi dar si faqat na nga yar sa yañ ci himma ci yitte bu leen yar ci durus bu leen ci jàng ak jàngale jàng baax na jàngale baax na waaye dafa am lu ko gën laa wax li taxoon Cheikh Rafal génn ñëw nekk 40e position te ba course bi départ muy première position loolu la ñu war a lijjanti lan la dafa ñëw àgg Sëñ Touba mu tegtal ko njàng mu ne ko mën naa ko moo tax nit ñi ñi naan Cheikh Rafal jàngut dañ koy tuumaal waaye ku bind Jazbul Murid du jaahil du bind Jazbul Murid mukk dafa jàng ba dañ ci réer waaye dafa am lu ko taxoon a jóg nag yàlla la xamutoon moo tax ñi mu dajeeloon ñoom sëñ Adama Gueye nee nañ sëñ Cheikh Rafal yàlla da koo xeeñ maanaam fu mu ko xeeñee dañ ko war ku kay mu dégg kàddu gi xam ne fu mu jógee leer a nga fa dañ koy wax lu mu xamut leeru yàlla ci nopp lay koy xeeñcoo mu dégg ko bàyyi sëriñ bi mu àndaloon kon da doon wër sëriñ Touba waaye warutoon Ahmadou Bamba sëriñ Touba la fekk mu fenk ci jëmmi Mouhamadou Bamba sëriñub texe la nit di war a wër ci jamono loolu du ñàkk ci jamono nag mu ngi ci jamono Cheikh Moussa sëriñub texe la moo tax ñi àndoon ak moom mu yóbbu leen ci Touba Touba du pàkk bi texe gi la sëñ Touba doon jaay pàkk bi texe gi yàgg na fi te pàkk bi ñëwul texe duñ ko def ci pàkk ci jëmm lañ koy def laa wax ala sina amana wa amilo salaata bi sikrillaahi ala bi sikrillaahi tatma'innul quluub ala sina amana wa amilo salaat Touba loo musul waa bi texe gi alquran di wax laa fu mu nekk lii la sëñ Touba doon jaay moo tax boo demee ca téere ba li ñuy wax lu ci waay gàtt-gàtt njàng mokkal lu murid gàtt-gàtt xam-xam mokkal Touba li hamdil muridin saadiqin lahum moo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin li ci bari ci sëriñ si nag am na ñoo xam ne xidma gi hubb gi ak hadiya leen ñor waaye texe gi moom mënuñ koo def moo tax ma ne tooli sëriñ sëpp set nañ waaye tooli taalibe yëpp set nañ waaye tooli sëriñ see booy tooli taalibe yi mooy tooli nawet yi sëriñ bu ci woote taalibe yi bàyyi seen tool yi bàyyi seen yitte yëpp ñëw bàyyil la ko ba mu set la cay génnee nga dem dundee ko yàq sa njaboot ni yéene nañ la ko waaye toolu sëriñ bi nag mooy xolub taalibe yow ma laa yanfa'u maalun wala bannoon illaa man ataa bi qalbin salimin ndox ak saabu jotiwu fa tax dañ ko war a raxas luñ koy raxasee nit ñi nañ yeewu xam ne nekkuñ fi diingatuñ déedéet ñun dañoo ami sëriñ ndax ñii suñuy sëriñ lañ waaye dafa am sëriñ boo xam ne dañ ko war a diingat parce que jàngale woo araf jàngale woo métier xam le woo yàlla luñ la toppee lu la def sëriñ Cheikh Moussa dafa ñëw yeet dafa ne ñetti xeeti sëriñ moo am sëriñ bi naan la waxee ko nii sëriñ bi naan la defee ko nii ak sëriñ bi naan la xamee ko nii sëriñ bi naan la waxee ko nii ay araf lay jàngale moo xam nasaraan la moo xam alxuraan la da lay jàngal araf am na ci gone yoo xam ne ñoo gën a jàng seen sëriñ si fuuf ëpp leen xam-xam ci wàllu njàng donc yi njàngal ñu mokkal seen sëriñ si jàngaluñ ko bu leen neexee bu àll ba jot ñu waxee addiya kooku li mu mënoon li mu doon def mën na boo demee ci école yi naka noonu président Diomaye Faye tey moo yëlif ay professeur am kon li ñu doon def ci moom mat na tey kër gii ak kër yi mel ni moom Fass Barigo du kër yu ñoo fi nekkoon démb suñuy maam bu ñu jël Fass nañ xam ne bàyyiwuñ fi lii am na maçon yoo xam ne tey jii jàng nañ xam-xamu métier defee ko nii oto bu fi pan am na ñu koy defar mbooleem ku ci am yëre am nga tailleur bu la koy ñëwal loolu mu ngi dox waaye bi nga mënee araf yi xam ate yi mën métier bi mu mel ni loolu yaa ngi julli ba sa jëbi dara mu mel ni loolu dafa doyut dem nga màkk fu ne dem nga fa mu mel ni loolu dafa doyut nga dem jaayanteeg sëriñ ci tarixa lu tax nga topp ko loolu la ñuy laajte tarixa yoon la sëñ Tuubaa bi mu wax dafa ne minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi ca yàlla laa jógee ca yàlla laay dellu ànd ak képp ku naan dem ci yàlla dama ne nit ñi wuy nañ ko Gabon sëñ Tuubaa wootewul Gabon laa wax wuy nañ ko Maayombe wootewul Maayombe fu ñu ne wu topp nañ tànkam na sëñ Tuubaa tànkam ci yàlla la dem nañ ko wuy ci yàlla Cheikh Moussa loolu la wootee kaaleen moo yóbbu leen ci yàlla
xamal leen yàlla ngeen jaamu ko ma dem jaamu ko ëllëg yomul xam ku dee yàlla fay naxewut dafa joxe diggewut Cheikh Moussa diggut ñu àjjana de yàlla la ñu jox patron bi lay jàngal mécc sax bu la diree tege bu la déggee teranga da lay tooñ xam-xam ak njub la séq ak yow na la jox xam-xam ak nga am jom takk sa ndigg boo takkee sa ndigg am teranga ku ñëw ëllëg xam ne li ñu la joxee jëfee nga ko Cheikh Moussa xam-xam la séq ak ñun ak njub diinal huda wa diinal haq kenn ku ko ci wuji jox na la ko benn baat la yore képp ku ko wuy si moom lay jox muy baatu laa ilaaha illa secret bi nag loolu moo jafe fa kullu man sakkaraha mubtaqida matmunaha daqal la jëna taxa daal suñ tubaab wax képp ku tudd ci làmmeñ xalaat ko ci xel nanga ko ci xol xam ko ajana mooy sa kër xadan ëllëg la wax xas bu ko na la doy nga ne ko lan na ma doy mun la moom baatu laa ilaaha illallah mooy samanu jannatu rabbina mooy njëg caabi ajana ku ko amul amoo njëgam nañ bàyyi caaxaan di diggee luñ moom sëñ seet wax na ko ajana bu fekkoon bâtiment buñ tabax la Tijaan jox ko pont Baay Faal jox ko filifeer murid jox ko ndox ba koy séddalee xamuñ sax fu mu nekk laa wax nit dafa war a eres sax di ko wut yàlla xoolal lim daj ci yow sàkk la pour nga dellu ci moom nga xam ko nga bañ na doo xam yàlla te bëgg teranga ji ma la defal kay tey ji fexeel delloo ko ba pare yow yim la jox tey bor bi faye koo ko pare bëgg a laajaat leneen ñàkk ngor amul te xoolal yàq-yàqu fi mu toll ci jamono tey nit ñi lu ne ñu ngi ci lu ne jaral ne ñu ngi bravé géej gi ndax alalu àdduna ay waajur ñooy jaay seen i takkaay ñenn ñi ay waajur yu góor a génn seen alal ndax jàpp nañ ne tekki nekku fa la nekk tekki nekku fa de nit dina am alal ba pare te fekk dañ koo takk tekk ci yàlla la ñuy tekkee jéng yi ci yàlla lañ koy dakkee xat faaka kabla xat bat sa fat la fa duru wala na fa jaay foofu la ñuy daggee jéng yi waaye di nga dem ba am àdduna ak la jibeel te fekk dañ laa takk yeewee kookoo waaye Cheikh Moussa dafa ñëw pour libérer nit ñi c'est le sauveur de l'être humain loolu mooy yitteem ci jamono ñëwul pour dafa ne woon jox leen ma ndaw ñi fukki fan ak juróom ma defar leen delloo leen ñu jëriñ seen i waajur képp ku dégg li may woote lagal wuy si ma bu fekkee alquran nga yor ñëwal li may woote ci laa la koy wan bu fekkee hadis nga yor ñëwal li may woote ci laa la koy wan bu dee téere góor goo mën a gëm ñëwal ak ay téere moom war ci li may woote su fekkee yoroo la te nga yor xel mu sell ñëwal li may wan ma war ko ci xel mi yàllaa ko def li muy wan Cheikh Moussa def ko yàllaa ko def wurus bi yàllaa ko def ca moom la lay wan moo tax mu ne woon seen xel yi bu leen ko joxee sëriñ bi xel la yor yow xel nga yor bu leen jox kenn seen xel yi bu leen ko jox kenn dañuy naxe naxaate yi moo bëri ci dem te bëgguñ ko yeete sooy wax sax ci dëkk bi ñuy menacer nit ñi xoolal réew mi tey li fi nekk kilifa diine goo xam ne piriyaan bi mu toog doomam rek la ko yéenee lii mooy lislaam yéen a ngi koy gis kenn koo xam ne bëgg na taalibe yi mel ni doomam néew ma amul de waaye dañ koy wàññi de ñii de seen taalibe yi ak seen doom yi ñoo bokk néeg yi ñuy tëdd ca daara ja parce que dañoo gëm ne wurus lañ yor li koy may taalibe moo koy may doom moo tax amuñ ay taalibe sëñ Tuubaa dafa ne woon aw ma doom aw ma nijaay aw ma jarbaat li fi man taalibe sëñ Fall ne jaay naa sama njuróo jëndee ko taalibe loolu mooy dëgg lii moo tumaranke ci mboolem tarixa yi tarixa bu ci ne bu dee tarixa tijaan la nga mokkal astaghfirullah mën laa ilaaha illallaah mën salaatul fatiha mokkal jawharatu kamal dem ci sëriñ ne ko meema wirdu wi lu mu lay may mokkal da ko mën a nangu bi nga koy mokkal da koo yëg téere bi ñeent fukki dërëm lay jar bind nañ ci lim bu nekk nuñ koy defee loolu jarul ñaan déedéet jarul ñaan sekkara naxaata yi dañ ko war a dindi dafa am couverture yuñ teg di nax nit ñi te du dëgg Cheikh Moussa lii la ñëwoon pour dindi ko nañ muri kiiraay yi mu jeex nit ñi xam yàlla jaamu yàlla dañ ci bokkaale parce que bokkaale moo sonal nit ñi te yàlla képp koo xamul bokkaale ko yàlla koo xamul bokkaale ko kon naxaata yi dafa bari ndax lan da ngay ñëw nga dégg ñu ne tijaan course gu gudd la wax maxana mu xonq demal ci marché bi mën naa jënd maxana mu xonq mën naa jënd course gu gudd mën naa jënd yére bu weex ak jàllaa bi loolu du mooy tijaan tijaan sekkere la cheikh naa cheikh ma tijaan képp ku doon tijaan gannaaw bu mu sampee tarixa bi nga ko doon lu ko def tijaan moom lan la xëy di wër sekkere bi ba dajeeg imaamu kurdi yu ba mu dajeeg moom mu jox ko baatu laa ilaaha sikkarloo ko mu yegg ci yàlla tëgg salaatul fatiha allahumma yow yàlla salli yàlla na nga dolli xanaa seydina sunu sang bi muhammadin muhammad il fatiha moom mu ubbi li maa uxlaxal tëju woon tijaan bu fi toog maa ngi la laaj lu tëju woon xanaa dooma ne yàlla bu tëjoo caabi ji koy tëj kan moo koy téye te Seex Tijaan bu ne tëju am na ndax moom dañ koo tijji kon munoo nekk Tijaan te tijji wuñ la loolooy dëgg waaw caabi jot kan moo koy téye caabi ji tëj yàlla ku koy téye te Cheikh Tijaan bu ne tëju rek tëju bu ne tijji rek tëju amoon na kon kenn ku ci nekk képp koo xamante ne yaa ngi dégg kàllaama
kon ngeen fekk ma fii kon Cheikh na Ahmed Tidiane kon kenn ku ci nekk Wally Seck doon way da ngeen génnee te 2000 francs dag ko biyee waaye jëmm ji li muy wax billahi wal kitaab dama bëgg képp koo xamante ne bii jaayante naa ak yéen ngeen fekk ma fii man sama ñaar téeméer ngi nii lu waaye am na nga koy ñu jox ko jëm ngir àndee Cheikh na Ahmed Tidiane sëriñ ko képp ku doo sa ñaar billahi balaa def yàlla na ko fu am ay milliards ci barke la ilaha jërë ngeen jëf ñuy jégalu bu baax sax nag xaj na ñu ngi guddal sax ñu ngi guddal sax te dañu ñoo yor waxtaan bi waaye dafa am lu ñuy bëgg a leeral rek du xam-xam du wanewu déedéet du bàkku waaye nit ñi dañoo sonn te war a jaamu yàlla yàlla sàkkut kenn ngir kenn kum sàkku pour boppam moo tax yoon la ñu jaayanteeg sëriñ si tarixa waaye sëriñ si li ñu jaayanteeg ñoom nañ ko def ñun te bàyyi ñoog yàlla lii mooy li tumaranke am njàng manqué wut ci réew mi xam-xamu fiq ñàkkut ci réew mi waaye xam-xamu tawhid nag amut ci réew mi yàlla dafa yàgg te wér xam-xamu tawhid lu tumaranke ci réew ma te sëñ Tuubaa neewoon na xam-xam bi gën ci xam-xam wa afdal ulum bi itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaqi wa bada tafsirul qur'ani suma disum xaloo dayman waaye ana xam-xamu tawhid boobu ndax lu ñuy wax la rek waaw làmmiñ dina ko wax de waaye xol da koo war a dund nag loolu nag la sëriñ bu mat sëriñ di def moo tax sëñ Tuubaa mag ñim jaayanteeloon fii da daan fekk ku jàngul liggéey ku ñëpp xeegu cosaanam mu sol la xam-xam mook boromam da daan fekk murid bu taf bu tilum bu fer bu baax mu fóot ba mu set mu tafal mboola borom ndax loolu dafa xewi dama ne sëriñu jamono li ñu doon defal sëñ Tuubaa ñu ngi leen koy defal waaye li ñu leen defal sax defuluñ ko lu ñu woote gars yi Sonko mu daanu sëñ Tuubaa yegg toon ci ay milliards gars yi ci ay milliards lañ yegg mboolem tarixa yi nag laa wax chantier yi ñu taxawal ay milliards lañ taalibe yee ko yeggal waaye lax li taalibe yi di laaj ñu ngi ci ndax jox nañ leen ko lii lañ wax ñun Cheikh Moussa lii tax mu ci jamono këram damay wax Cheikh Moussa Touré da koy neen Cheikh Moussa amul taalibe bu ñuul ndax lan yàlla la yor moom lay joxe nekkuñ ci propagande benn baat la yor muy kalimatu laa ilaha illallah moom la yëkkati ne moom laa yëkkati baaxawul yokk ak wàññi lu ci waay yokk xërëm la lu ci waay wàññi xërëm la baat boobu moom la yónnent bi yëkkati woon ca Màkka moom la sëñ Tuubaa dekkaloon ca Mbàkke mbooleem góor yi yàlla yi ku ci woote moom nga woote mooy samp tariq parce que mooy l'islam boo ñëwee di dugg moom lañ lay seedeloo waaye wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa ñu bari wax nañ ko waaye ndax xam nañ ko nag laa ilaaha illallaah dafa am secret moo tax dama toog ak benn waay mu ne dañ ko koo xamal ne ko fukki araf ak ñaar na ma ne ko du fukk ak ñaar fukk ak ñett la mu ne ma mana fi ñu toog ma toog ak moom woo sëriñam ne ko dafa am ku ma toogal nee na ma laa ilaaha illallaah du fukk ak ñaar ma ne ko du fukk ak ñaar ma jël téléphone na fukk ak ñaar fukk ak ñett la ndax dafa am secret moo tax muy ahad di 13 marifa la marifa ñu ne nit mën na koo wëlbatee waaye tawhid lañ war a am ci xol tawhid la yàlla di fay moo tax damay wax iman nit ñi nangu nañ ne am nañ ko
jàpp nañ ne am nañ ko boo ne islam ñu ne waaw boo ne ihsaan ñu jàpp ne suñuy réew yu rafet yeeg suñu jëflante yi xakk sa waaye li leen tëm mooy ixlaas Cheikh Moussa foofu la woote Cheikh Moussa fi mu woote mooy ixlaas tawhid te lixlaas li koy jàngale mooy saaru lixlaas dafa faxas lépp kennal yàlla nag ñun mënu koo kennal te xamu ko nañ fexe xam lu ji yàlla kenn ku ci nekk tariqa bi nga mën a topp laa wax bu dee murit nga ki nga jaayanteel mooy sëñ Touba jantub démb du wool póotum tey sëñ Touba sëñ Mbàkke Buso moo sukkoon ci kanamam bu doonum njàngala du ànd ak moom Maam Alaaji Malick nee na sëñ Mbàkke Buso ànd ak sëñ Touba nangul ko rek xam ne nag kii am na lu mu yor ndax ñoo bokkoon daara di jàng sëñ Amma Jaw Faxa bu fekkoon ay raf la du ànd ak moom sëñ Daam Abdourahmane Lo naka noonu lan lañ jaayanteeg sëñ Touba sëñ Aliou Seck mii ci Saalum dañ ne woon dafa jàppoon tariqa tijaan ba mbooloo wër ko daara ji taxaw mu xëy dégg sëñ Touba ne da koy seet bi mu solee dallam ay bokkam ne ko foo jëm mun leen damaa dégg ku baax de di ko siyaara ñu ne bu dee loolu de baax na mu dem bi mu demee yegg ci sëñ Touba nee nañ bi mu jubee sëñ Touba ba nuyu ko sëñ Touba ne ko wëlli yu sekk wëlli yu sëkk mu ne waaw kii nu mu def ba xam ne wëlli yu la mu ne sa juróom-ñaari téere yi sama borom xamal ne mos sa mooy yàlla mu daanu bëgg a jébbalu mu ne ko taxulaa jóg waaye boobu am na lu su jóot ci moom te loolu la sëñ Touba war a defar mu delluwaat yeewi soxna yi ne ku mën a toogal xaar ma ku ko mënut demal yeewi daara ji dellu si waat jaayanteeg sëñ Touba ba mu delluwaat sëñ Touba da ko joxaan ndigal ne mën naa wéy di joxe wirdu Tijaan lii mooy tariqa sëñ Touba dama ne saxalut nit ñi tawut leen yàllaa ko sàkk nit ñi ngir mu ñëw yee nit ñi dafa ñëw woote dëgg nit ñi nga xam ne seen leer ñu ngi ko doon xenc du xenc dëgg ñu dem jaayanteeg moom sëriñu jamono tey kuñ ci àndal bu ñu sant yiir bu ñu askan yiir bu ñu juddu yiir nañ topp xam-xam ak njub lii mooy dëgg képp kuñ ci sukk jaayanteeg yow laaj la Cheikh Rafal laajoon su fekkee am nga ko nañ la defal lañ defaloon sëñ Touba su fekkee amoo ko nañ la bàyyi te wuti sëriñu texe lii lañ wax ñun kàddu yi mu ngi gudd waaye nañ yeewu te bañ a yem ak ñiy nelaw sëñ Touba bind na 7 tonnes 500 dama ne benn murid mokkalu ci liibar loo wax sëñ Touba ñu weddi ko fu ñu ko teg te ay téere xam-xam la bind lan lañ bëgg ay gis bu ay moyen bu day may xaalis ku ko bëgg takkal sa ndigil liggéey Touba bi lu leen may xaalis xanaa du moyen bu naxaate yi dafa bari ay wakaana xan boo koy jàng déggal ci wirdu maqo sax ci internet lañ ko bëgg di jëlee ay kilifa ci doomu kilifa toog ci internet naan dañuy joxe wirdu maqo noonu la ko sëñ Touba daan joxe ah dégg nga maam wakaana xan dégg nga maam day may xaalis loolu taxoon sëñ Touba bind ko bëggul wurus bëggul xaalis faalewul nag ak doom gëléem ak sëfam daal jox ay naari gànnaar li bëggoon lan la yàlla nee nañ askan nañ ko bëgg guru mu ne na guru gi génn lu mu waaye askan lu bëgg yàlla na jóg ci kër gi ñun nag lu ne bëgg nañ ko milliardaire sëñ Touba warta am milliardaire nit ku dëggu te jub la war a am xam yàlla te di ko jaamu du ko mooy mukk lii mooy li nga xam ne moo tumaranke ci jamono nañ bàyyi xel suñu bopp xam ne ñun yàlla moo nu amal moo nu amee ni ma mel yàllaa ma ko def sëriñ bu ma ci tagg damaa gorewul xañ na damaa am kàttan sax nga xam ma li tax nga xam ma nag ma ñëw di ko sàkk co bu amee ci yow nag ma ko jox ma dem jaamu nga dem jaamu ma sàmm kóllal sama diggante ak yow su fekkee amoo ko nag du ma yàquwante geeru du ma la tooñ du ma la xas waaye dama lay ba de bindoo ma de juróo ma jëndoo ma te gis nga ki lay atte moomay atte de Seydina Alioune dafa toog bis ci jataay moom dong gars yi fekk ko fa ne ko wax Seydina Alioune wéet nga de mu ne ku ma wéetal ni bu ëllëgee moomay atte nañ ko bàyyi xel kenn ku nekk ki nga wéetal moo lay atte yàlla waxut ne jegeen naa leen sa buumu xal dafa ne maa la ko gën a jege ak nahnu aqrabu min hablil warid ñun yàlla ñoo la gën a jege sa buumu xol buumu xol dafa am place yow bu daggee nga dee yàlla ne maa la ko gën a jege kon fu mu nekk yàlla moomu ndax dafa sori kenn ku nekk na ko sàkku ji lu ne xam nañ ko te tëlee xam yàlla nañ fexe xam lu ji yàlla waaye nañ gore suñ diggante ak suñu borom nañ gore suñ diggante ak suñu borom buñu nangu kenn ku ñu not Cheikh Moussa dafa ñëw di guerre gi sëriñ ci waa foon di nax taalibe yi mu gànc ko moo tax coow li bari dañoo jàpp ne ay seen noonu la déedéet parce que bëgg li ñuy wutut loola moom dafa ñëw pour yenn ñi delloo leen ci yàlla kon nañ ko bàyyi xel xam ne diggante taalibe ak sëriñ li ci dox mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi nag mooy xam-xamu àgg ci yàlla dañ ci bokkaale yàlla mën a jaamu yàlla kon kàddu yi xaj na mën naa am sax niñ ko bëggee melu ko waaye lii mooy coobareeb yàlla
waaye ñu wax ku ko ci dégg di ndaw na nga xam ne ndaw mu li ma waxoon rek mooy wut am mooy jàng xam mooy jéem mën nañu wut yàlla fexe am ko yàlla ku ñuy am la nañ sàkku yàlla luñ fi sàkku ci kaw suuf yàlla ko gën bu ñu amee yàlla yàlla tàggat lépp jëm ko ci ñun te dama ne nit ñi ñu ngi daw topp lu ne may wax li nga topp te doo ko dab te ki la topp te doo ko raw lan moo ciy pexe xam nga ne nit ñi liñ topp yëpp duñ ko dab waaye ki la topp ki leen topp ndax dañ ko raw kon luy pexe fafiro ilallah dëppal daje ki la topp mu jeexal la ci boppam tàggat li ngay dàq sëñ Tuubaa dafa ne dem fi bàyyi nit ñi dem ci ak li ci loxoy nit ñi dem ci borom nit ñi bi ma yeggee ba ci borom nit ñi faye mu nit ñi ak li ci seen loxo nañ dem ci yàlla teraangay ci loxol yàlla nekk bu ñu àggee ci moom mu jox ñu ko ñu ngi gàttal kaddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu